nag dañu am naqar bu rëy rëy ndax comme ni ma ko daan waxee rek jot na nag Sénégal yi jóg taxaw parce que Macky Sall dañ ko faloon démocratiquement mais bi mu ñëwee fii li mu def mooy jël réew mi di ko foyee yor pouvoir bi yor justice bi gis ngeen ni tey police boo lëkkee mu génnee armée bi. te gis Sénégal yi nañu jóg taxaw jàkkaarloo ak moom parce que Macky Sall du dem Macky Sall bu demee élection day ñàkk mais bu ñàkkee du dem fenn li mu bëgg mooy des ci pouvoir bi confisqué toog fi continuer nekk président. loolu nag li may wax Sénégal yi mooy nañ am fulla mi ngi préparé benn loi boo xam ne mooy loi boo xam ne parrainage la parrainage boobu liñ ci jublu mooy ñoom suñu paree xool candidat yi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ koo sonal comme tëj na Karim Wade tëj na Khalifa Sall tey jii maanaam li mu bëgg tey mooy bu ñu àggee ci élection yi di ñëw mu xool koo xamante ne ci biir parrainage bi ñii signé tey Dakar ñoo signé Kaolack ñoo signé Ndar su ko defee ñu dàq sa candidature su ko defee bu boobaa buy dem élection day dajeeg ñoo xamante ne du ñu mën dara mu sàcc élection yi daal di fiy toogaat loolu nag askan wi waruñu koo seetaan nañu préparé bis bu waree ñëw assemblée loi boobu askan bi yëpp nañu génn ñëw jàppale suñu ñun député yi ñu jàkkaarloog ñoom amal lépp le 23 juin bañ amaloon jamono Ablaye Wade loolee ñu amaloon ñoom nañ amal lépp loola parce que réew mi actuellement nekk na ci guuta boo xam ne il faut que ni askan bi génn jàkkaarloog Macky Sall bu ñu ko deful Macky Sall dana sànq réew mi dana fi indi guerre civile dana yàq réew mi ndax réew mi tey àgg na foo xamante ne askan bi yëpp a mer te li gën a metti ci askan wi du lenn lu may caxet-caxetee goo xam ne ndax tey umpale wu leen ne ressources yi nga xam ne Sénégal dañ koo am yëpp muy pétrole muy gaz dara leerul tey ji bu nee leen tey Sénégal pétrole bii ñu am 10% la ñuy gagné par baril war askanu Sénégal ak war peuple Sénégal mënta weesu lool